ma frère sama zimo moom it toog ne muy Alaaji Ablaye Fall Alaaji Ablaye Faye bu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Baye Góora moom it nekk tàggat yonent yàlla Muhammad waaye ñuy rendre hommage yaayam Fallu moom it nekk tàggkat yonent bi ci waa kër Serigne Touba ñoom ñëpp nekk samay wëlëre donte kenn mënut a jël temps sax waaye ku si nekk di nga taxaw fii mat ko ci yonent yàlla Muhammad ndax noonu lañ ma koy defalee bu ma demee ci ñoom waaye seex na mais barakallah monsieur Al Hadrami moom yàlla damaa booleeg moom deretu yonent yàlla Muhammad la bu ko neexoon fëgg dënam wala mu yëkkati ay mbagam soxna Garaasi moom it nekk sama jigéen waaye nekk sama soxna moom it nekk tàggat yonent yàlla Muhammad barakallahu waaye si Al Hadrami yàlla dañoo boole man ak moom ci anam bu rafet ndax ci géew yonent yàlla Muhammad lañu xamante muy dëkk bañ naan jaane barakallahu mu am fa ay taalibe waaye gàmm googu waa dëkk ba kenn doy leen ci ku dul yàlla ak sama jëmm ju xeebu ji yaakaar naa ne ren mooy 10 ans xaw ma 11 ans yu xamante ne ñu ngi koy jàng sant yàlla barakallahu ñu fa sant fa kóllëre man ak moom heure bu ma demee Nimzaat lu Nimzaat di xat dinaa dem ba ci moom ziyaare ko waaye jox ko wàccu waayam barakallahu mu fekk fi sama sëriñ sama wasila muy seena Cheikh Saad bu doomi Sërif Seybani doomi Cheikh Saad bu Abdaati ànd ak rakkam Cheikh Al Hadrami doomi Sërif Seybani doomi Cheikh Saad bu Abdaati kon barakallahu képp ku fi ñëw rek man nga fi ñëwul waaye dafa am waa grâce nee na Cheikh Al Hadrami mee toog Cheikh Abdoul Waqoub mooy baayam waaye Cheikh Saad bu Bambari mooy baayam Cheikh Sidaati Bambari mooy maamam Cheikh Al Hadrami mooy maamam Cheikh Saadu Abi mooy maamam bani Cheikh naa Cheikh Mouhamed Fadal wallaay loolu dëgg la wallaay léegi nag dama bëgg Serif xam naa ne coono yi bari na ci yow lool waaye nga toog ak sama frère sama xarit yàlla boole maag moom it ci anam bu rafet muy seena Cheikh Yahya Fati barakallahu di ko yàlla baaxal ay maamam yëpp nekk ay wàlliw waaye doxewul loolu waxewul loolu barakallahu lu ne laa koy def loo lu ne laa koy wax loo mu koy def ngir yàlla ak sama jëm Cheikh Yahya yal na yàlla guddal say fan yal na yàlla wéral la ci barke yonent yàlla Muhammad léegi damaa bëgg hommage yi lañ ko dugal ndax ñu ci bari fu ñuy dem sori na seex na loolu man maa la ko ñaan ndax Sadbu moomu di sa frère tey damay ñaanal yaayam soxna Ami suñu yaay ñun ñëpp te hommage am yow yaa ma ko koy doxal moo tax mënoo dem léegi dama bëgg waaw sama xarit nii toog moom it di nit ku baax bu bëgg ma ngir yàlla ak jëmi yont yàlla Muhammad moom ba may bëgg daanaka boobu mënuma dara ci teg yont yàlla Muhammad dama doon wéy di jaxase rek mu ne ma yow yaay sama jàngkat boobu ba léegi kóllëre googu la topp Alaaji Seenu yàqu ci dara yal na yàlla guddal say fan monsieur Ndour mii moo yor xale yi fii ci koñ bi moom it di leen jàngal xam-xam di nit ku baax tey dafa waroon a dem Ndar ndax ku nekk xam na ne gàmmu Ndar tey la muy taalibe Seex bu mag mësta dem gàmmu Ndar ren mu fas yéene na damay dem ma dem këram yóbbul ko lettre mu ne moo fa mun a ngir yàlla ak sa njëm monsieur Ndour yal na yàlla fay la suñu nijaay Modou Ngom moom it mu ngi nii toog barakallahu yal na yàlla guddal ay fanam Baye San Alaaji Modou Gueye mu baax mi ànd ak Alaaji Mbaye Gueye mu baax mi ànd ak Alaaji Matar Ndour mu baax mi ànd ak ki nga xamante ne si imam la fii imam la ca Soosaya muy imam Touré mi ngi ni toog ànd ak ñoom ñu ànd ak seeni jigéen nag naago boo ma déglul ma bàyyi di nit ñu baax nag ku soxla ku ne di nga leen seeti te bi nga soxlaa lii ñàkkul dem nga ba ca ñoom dem ba seen kër ànd ak ñoom seen biir néeg ñu fot la waxtaan ak yow ne la dina ñëw nañu kon ñii jar nañoo ràññee ci mbooloo yaa leen dugal naam ndax ñooy say baay ñoo
yàlla yàlla guddal seen fan man fu ñu ne fu ne ma ànd ak ñoom wax ak mbuur yëpp nag ni leen waa mbuur ñi bëgg mbuur ñëw nañu ñu ngi nii toog kon ma bëgg nag ngeen mi fiyee ci ñoom joxanteeg ñoom loxo di dem leen ak ñoom loo xewle lu ne mën nañ cee dugal seen loxo bu dee baas yi ñoo ci gën bu dee lamp yi ñoo ci gën bu dee lettre yi ñoo ci gën nuyu ñëpp sant ñëpp jërë ngeen jëf. sama papa moo ma boole ak moom. nangul ko loolu. weeru koor gu nekk man ak Vieux Faye mii day taal otoom ñu dem kër monsieur le maire fa la ñuy toog ba 6 heures du matin njumtukaay yu ñu fay soxla yëpp moom moo koy dem jëndi ci otoom ñëw andil ñu ko. barakallahu muy nit ku baax wàcce boppam ànd ak ñun. kon li nga doon wax ci moom man maa ko waroon a wax waaye barakallahu yow yaay sama baay di sama xarit waxal nga ma ko yal na yàlla guddal say fan monsieur le maire kontaan naa ci yow ndax ba nga ma jàppee ba tey bàyyi woom man boo gisee su may tàntal yoon ci yàlla Muhammad du ma dem ci moom ne ko jox ma baas wala jox ma siis ndax su ma demee lu dul loolu sax dina ko def waaye ay nit dañuy tàntal yonent bi te monsieur le maire du leen xam ma ne leen dem leen ci Modou Gueye boo leen demee woo ma téléphone jox ma ko buñ ma woowee téléphone dama koy naan monsieur le maire mu ne ma ma ne ko ay baas ak siis ak turbine ak lépp laa soxla mu ne Pape demal yóbbul leen lépp ngir yàlla ak sama jëmm kon kooku jàpp na ma yal na yàlla guddal say fan yal na yàlla wéral la ci barki yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lépp loo soxla ci mbuur yal na suñu borom xëcc ko ba mu oyof toll andil la ko ba say loxo jox la ko jëbal la ko ci barki yonent yàlla Muhammad te seex na dina ko ñaan ñoom ñëpp dinañ ko ñaan insha allahu taala mooy suñu baay alaaji Mbay Fay boobu nag alaaji Ablaay Fay yow laa bëgg nga ñëw dugal ko tagg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu ko defee sama rakk ngi nii muy soxna Nabu barakallahu moom lañ koy jox léegi ana Yamasan ñëwal joxal ma Nabu teraanga ji ya Muhammad ya habibi ya Muhammad kunt bibi layla waay ndeysaan ya Muhammad kunt bibi nak ñëpp teral ngir jëm yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ajirni min laybi inna awzar istighfar